Kalau itu juga,
Abonnel gaaw ci sen YouTube bu mag bi laaj ma ban la Giant TV télé bi fi nekkal askan wi ak ay programme yu mucc ayib mané ku yokul ku nek ya wañi abonnel talal cloche bi soko defé rek aduna bi ngay jakar lol man dal aboné na bu yagg ci Giant TV télé bi woor Giant TV télé bi lèr Giant TV télé bi fi nekkal askan wi mané bu la dara law abonnel talal cloche bi ak fi jamono tollu bu nang mu ko dess ginaaw abonnel ci Giant TV chaîne YouTube bi saf ñi mané aboné na la la cloche bi jakarlok aduna mané di duggu ci YouTube bi ta aboné wulo Giant TV way sumbi bu amul sukar la way kep ko la ni neexna rek du so way ak sen télévision Giant TV rek légui sama quartier moy sama capital Giant TV.